yow foo nekkoon. Papa man tiit bi ma tiit. démb ba tey lekkuma naanuma. ku la tere lekk. Papa démb ndoguwuma sax. lu tax doon ndogu. waaye foo nekkoon Papa. sa yoon da ngeen mën a laaj. yéen da ngeen suuf yéen fu ñu ñëw da ngeen koy sonal di ko gër sama soxla laa demoon. Papa yow Papa ni ma sonn ci yow Papa ni nga may def. looy sonn si man bi ma paa bi di yóbbu ministre yow mi yaa d'accord woon looy sonnee si man ah. waaye léegi baal bi foo demoon. aji ku la wat. Kër Jean laa nekkoon. Kër Jean noonu la neexee Kër Jean. Kër Jean da ngay ndékki añ reer ndékki añ reer. ndékki añ reer dafa sax dañuy naan ay kii. lan Jean nu mu neexee. Kër Jean. waa toogal Jean moom wat ndel gis nga sama ndel bi. xaaral toogee nii sax jàkkaarloo yow. Jean moom mu wat. waatal gis nga sama ndel. moo tax yaa ngi. comme boobu baa ngi mel ni bërki démb moom bàyyi waxal dëgg rek waxal dëgg rek. moom bërki démb gis. sa bopp bi dëkk. waa baal ma waa kaay bu ñu. bërki démb rek nga naan dëkk. waa baal ma. waaw baal naa la. andi kii nii. ma de. fii da ngay woor nekk fii. da ngay sàcc baataan bi ñëw. da ngay sàcc. noppi naa salaamaaleykum. nijaay taal na. Papa Fall. Papa Fall. Papa Fall aywa Papa Fall aywa Papa Fall ñëw na. aywa Papa Fall yow di la nii. ah Papa Fall. bàyyi ma laa wax. Papa Fall fa nga nekkoon. wër na la ba sonn. lu may wëree man moom yëpp ministre bi démb nelawul. bu ma wër ma yow da ngaa changé sax. Papa Fall dagaatu. Jean moo wër. Papa Fall gis nga koy Jean. man kër Jean laa nekkoon. yow Jean xajal boobu yow yaa ma yóbbu ministre xoolal sama bopp bi fii gis nga lii ministre bi moo ma dóor fii nii marché gis nga ni mu tëjee. après Jean man dem naa foofu parti naa plainte. yow da nga yaa ma yóbbu gis nga boo ma yóbbu da nga ma yóbbu si ay nit ministre ku gàtt kooku noonu ku gàtt ak keneen ku xees ñoo ma jàpp di ma dóor naan ma liggéeyal xoosal puusal defal kii papier defal lii ma wax ko ma ne ko xoosuma rek mu dóor ma si bopp. ma daw nga ñëw fii la nga dem Kër Jean. Kër Jean laay def su ma ñëwee fii da nga ma yóbbuwaat feneen. yoo xam ne da nga Jean mën di la. waaye léegi yow toogal boo. Kër Jean noonu la neexee da ngay ndéeg añ reer. da nga am man di wa yow fu dimanche parce que man diwul sax dimanche après di naan. Papa Fall lan ngeen di naan. bàyyi ngay naan lan ngeen di naan. ndox mu sedd. Papa léeg-léeg da ngay mën. Jean moo la def nii ba ma toll Jean moo ma ndel. Jean mun na ndel de ah ma ka dawar dafa ba kii. sama bopp bu am karas bi mu dalal ma. ndel sama ndel nijaay sama ndel ñu doon nag bërki démb. Papa namoon naa la wala namoon naa la nag dama. wala jàkkalaat man doguma sax Papa. jàkkalaat jéem sa ndog fi sa ndog ma lekk. dañu war Papa yi xanaa warate loo moo tax Kër Jean doo fa war. xoolal boo ma xool léegi fii da nga may toppatoo normal ma wóor normal ndogu ñu ndogu normal amul liggéey amul sonal boo ko defulee rek ma dem ko ñoom Jean. Papa fan la nga dem Kër Jean. da nga ma sonal. jàmm wala Kër Jean waaye léegi moom léegi bu ko yóbbati mu liggéey. tey moom ni ma sonnee xam naa ne yërëm naa ñu woor ñi xanaa sax ma jóg préparé defal kii ndogoo moom kooku jom mënu ci am dara ñu defal ko mu nekk. booy man ni ci loo nekk. baa yaa ngi si jàmm. maa ngi nii rek. nii nga def. yaa ngi gis. kontaan naa ci. xanaa di la jàppale rek. loolu daf may yaa ma neex. gën a xam naka koor gi. ah ça va. yaa nag soxla woon naa la trop. waa jàmm yaa ma gën a xam. seetlu naa depuis bi ma la yóbboo si salon boobu ba léegi. bi nga ñibbisee da ngay fasal sama papa bu jaaree gauche mu jaar droite même doo sax doo ko bëgg a defal lu xew seen diggante yi ñaar. Marie maag sa pap yàgg nañu jote ma sàmm duñu dégg ma démb duñu dégg dañ koy régler suñu biir te yow xale nga danga yem palaasu xale ndog maa ngi koy def ku bëgg na lekk ku bëggul naka fa bàyyi. ah yàlla mooy sa kàddu. waaw léegi garaawul comme damaa amul lu ma métti ma ñëw di la ko wax ni nga ko gisee maa ngi jéegul mais l'essentiel la man xam naa ne kuy digle càngaay dafa war a fekk nga set maa ngi def. xaw ma sa papa la sol xaw ma lu mu fa demee noonu léegi da ngeen def seen complice su ma leen tontoo sax da ngeen am lu la neex sa papa maa koy defanteeg moom ba mu neex. مولاي صل وسلم نارو ni couture نارو ni couture attends wala bañ مولاي صل وسلم boutique ya jara merci la madame ma ban boutique bi baax yaay mo ci leen
merci a jaaraam. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. nara ni Couture toon. fii la yegg si nga. nara ni Couture. noo def. ça va. ça va yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. ça va yaa ngi si jàmm naka liggéey bi. ça va. ça va. alhamdulilah. da ngay téye macha allah. ak waa kër ga bi nice na. bii la rafet na bii xanaa pour mag la. bii waaw bii moom xale yi jigéen ñi ko moom. yooyu noonu. bii rafet na trop. mais man dama bëggoon indi fii yére pour ñëw sama doom bi ak sama jabar bi yére. incha allah pour Korité nga xanaa. pour koor ko pour Korité yow. waaw mën naa ne. Pape man bëgg naa jël mesure bi mais man sama doom bi moom dafa sew. parce que moo dafa tuuti parce que moom depuis mu nekk xale mesure boobu benn mesure la moom daa xam yaa moom manque vitamine mi fa mantal. mais am na des mesures après. baax na bu ñëwee ma jëlal ko mesure. ma ñëwal leen noonu. waaw ma indi sama jabar bi après moom tamit da koy ñëwaat surprise. incha allah laa koy defar surprise xaw ma. surprise waaw surprise. boo ñëwee incha allah dinañ si jàpp. defal leen lu rafet. waaw boo demee kër ga ñu kontaan yaay kontaan. voilà moo ma ne. noonu laa lay defal sama gisee sama xol bi day set. xam naa la xam naa li nga bëgg. man maa tudd Sow nekk Sow. nekk Sow Ousmane Sow. Ousmane Sow waaw maa tudd Ousmane Sow. léegi noonu ba du cher rek mu ñëw. déedéet dinañ la defal xéewal. waaw incha allah laajte borom kii bi salon bi xaw ma fii nga dégg. fii la wax na dëgg fii la atelier bi fii la. da ngaa jiwaat moom salon bi xanaa. waaw non parce que gisuma fii tur bi ma ne kon xaw ma laajte noonu nii ay. waaw dëgg la dinaa ñëwaat après. amul benn problème incha allah naa leen defal lu rafet. waaw xam nga et puis merci pour Fatou sama doom bi dafa sew. dafa sew trop waaw xam yaayam amul vitamine. man moo ko dinaa ko defal bu baax. ay sama góor gi. yàlla jaww lu rafet incha allah. aywa jërëjëf nuyu ma xale yi dégg nga. jaajëf sama góor gi cinéma la rek. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء